Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation ak traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wala ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Café Al Mokhtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am xorom polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mokhtar mo leni souhaiter un bon Ramadan. Li balé ak moy deug gi wër té wo xam nga man xabé wo ma ci xal mës nga deug fenn rek ñu né man mi ma wax li waye mom nan la dé ba xam li parce que yeen ay dof ngeen parce que xam nga tax ngeen nek dof bu ngeen di xulo lepp lu bon du ngeen koy wax bu tombé nak ben ci lu bon yoy am lo def ci lu bon di té nga yaakaar duñ ko nitélé la mané gis nga li mu wax nit mën ta xulo xulo ba xam li té waxu ñu ko li dang ko ko wax man dang ko ko wax man la la goor gu ñak fay rek wax bu mu duggé ci biir nek bi damay def di nétal lu may nétal di ba ñak na fay da do wayo budul yow kan la li dafa leer nañ ni man ak yow ñoko xam ndax ñoko seq mom nan la def ba xam ko kagn la ma kagn la la tak yow yow kagn nga ma tak seta kagn nga ma tak yag na ha ba legi muy dogo feej waw kon nga nop sa ñettel ey way ndo da nga nop sa ñettel motax bo fa ayé lula neex ga wax ko man damay jaar bok man damay jaaru jeng wax man duma wax kat yow buñ la waxon ni li man mako di ko gëm ñu tax ba duma ko gëm goor goor la rek ah goor di nit goor goor la rek te ñu dañuy nit mané fo len ayé mu neex ngeen yak ka ca dess wa li dé du sa jikko da way da la dab bu dé dab na ma dépp lan la mësa wax ba nga gëm ni li may wax ni dëgg la mësuma jaral wat nak te dina wat sa kanam yow ba nga xamni li du man barki rok sen du man leer na wala leerul xikuma ak mom luma koy nitélé pour lan xana man suma bëgg man suma sañ bu ma amé luma gëna sama kër day dal da nga waat barki rok sen la wax bu dé ma ko wax yalla buma fananté wa mom kun mom nan la def ba way lool ngeen waral lijeenti way man sax du dama am dëgg sen kaw du ngeen rouss nak du ngeen rouss ku niou ni waxo ko ko luma xex ak mom bako lan la ma défal luma défalul ba ma koy nitélé da ngeen dof bu ngeen toge ñu xulo ñu xol nu ñu gëna boné ñu wax leen ko ngeen neetal daal yoolé sa bop ba lu ko xé do def bimu la waxé loolu wax mo xé kay man ma don tak sama bagage pour guen e waye ndaw sam yaang koy may ni ko liñ la wax ni deug la kon ka ya ciëppel sa bop
ay wa ki ñak ndaw luma ci wax ñak ndaw la ci wax wa yu tamit do nopp bala kenen na romb yu tax amo sutura ah yene fi di ka rouge bi kat jila ngeen fi ndumbe indi ngeen rouge ya fi geneen ndumbe rouge bi ñew yow bu fekke di nante ga sax xam nga di da bal yow leen xamul luma lay yegal dama bëgg nga woko wala nga genn ci biti wala bo len di waxtaan setal la sama der ba mu set ndax jëkër nak moy sagal jabaram té li gatchal la ci man gatch gi ya koy di biñ la ko waxe li gatchal la ci man té ma ak yow demb la tay sogo dik lolou yag na waaw xam nga xamna xam nga ni man mi duma ne tali kat xam nga ni man kay ba nga waté la xamne du yow waye légui nak dama bëgg nak sama der yow nga sétal ko non da dul lol sax parce que man ma bëgg commencer sonu ci seen problème yi fexel da demal nako rouge nak la mu nan rouge amu fi nako rouge amna ya ma taq ya sama jëkkeur est ce que rouge amna histoire bal nga ko bal histoire bal nga ko netel dang ko wara xam dang ko wara xam waye xey rek deg histoire rek woy ko da ci heure rek ngeen ni de aba degene man jiri rayul commande ndeke ciowlu lu mi bari yeb jiri jor ndere ya ray ndeke jiri rayul yonam newu ci yonam ndeke siri ci ray ah mom jiri le commandant te ci bir nar ko ray tak ko ay boum ak yoy siri ci tollu fe deg ciowli beurti gi jappal baye mu ne rat dug roc ci pak ba nako ciop le commandant ne rat ci kaw siri dret ja sanguko yagrom fi la taw deg sa histoire yang ci histoire jiri jeru ne no lol nak histoire bob nak babel demba ciap dan ko war reño tok waxtane ko de parce que nu bari no ngi fogné wa jeri jor ndera ray tarayut taray rayul de jeri rayut man lo jaxal nak siri ci ray kan mo ray siri ci ah siri ci jeri ray wa legi yow bok bañu yobbu france pour lan la bok jor ndera biñu yobbu france pour lan la wa siri ki jeri jor ndera mo nako bayil nangul na man na ray djel ciow la lepp gaddu ko dem ak mom da dem ak mom nu dem japp ji jeri ray jeri bayil loxo bi fi bay fi dreer bi djel bobu yobbu togal bobu lañu yobbu djel yaram bi yobbu ko mal yama wa bunyama bunyama wa bunyama ak guuy la ak de xawma man dal histoire bobu histoire bu nu wara tok waxtane la djeri djer ndena jambar la de ye kenn la gouverneur fi kenn ñu meko wona attaque ma la ko wax ha jambar la wa wuy ma xama war nga contante man bi ci dess mo wa félicitations merci waxon nga mako de Baba waxon nga mané ma di nga fayu. Néwon na la allé bo gis amna retour. Bi baba yaay na na. May bandi. Bobo bi. Way li nga def do ko mané? Capteré sama bay. Ah? Mi dem Italie ta dem yu ñëkke la way bu délu ci ñep xam nañu délu ci. Barki ro. Bandi la pom tam muy wayu. Wuy ma. Ni nga def nak contant na. Way waxuma lool ba. Yow histoire bi foko xamé ak ku lako netali. Wala yow da kay santé rek. Wuy ba. Xam nga jégg buy sey day bari fen. Tan nak gis nga jigen li gëna metti ci mom moy teud amo ndaw wala ñu ëmbal la ñu nga diko tok ci digg att bi ñu la koy jobé ak sey digg nawle man dama doon tendance ni rek far mu japp ndek deug la musuma ci xam dara nak xaw ma ci dara aram ndako ñaan sangal ma ngi kon yow waxu ñu la li kan mom kay wax da nga inventer rek wax mom nak pour mom bi na mom ko wax la ilaha illa quel histoire ala ma fa Histoire bi de warna dend ak histoire jiri jor ndera. Duñu mësa dend. Ah? Mu ko ci add. Yeah, ah. Ma raw jiri. Ah? Jiri mom fi talam la yorawon ak ki rek. Waye man samay tik tak la yor. Barki rasul. Ko da. Wi mo fi ko japp fi la. Ah. Wa dul ko fa rek. Legi ma gëna yok sama. Wa yok ko man mang se ginaaw. Yow lo def non lo do bo bëgga def ta defoko non. Nday aw nak budé sa mbokk la. Neeku nak yeen ci man. Ndax so da jaay naaw non waxam bëgg jël attaque di ci dugg. Xam nga ni man duma bayyi dara mu sel. Wuy ma bu ci ndare nek di li rek ñaf ko ko man. Bul maye dara. Xamal da xam nga ko xamal da way. Ye. Yaay baal do. Yaay Colombo de. Wuy ma naka ko war ke nak. Ah mo ngi ni rek di teud. Da na ñego to ko def. Teud yew rek. Akku santi nga ñew tek ko fi. Man dal babel bo ayewut damay nelaw rek. Dal sa ay dal nam na ko dal. Baad mi ñaa. War ki rasul lay. Ah kon jeexna. Yow dal kër gi. Tay lan nga bëgg jinjer bu oyef wala bu dis wala bisap wala la laal ma limonade ma laal la limonade bal ma defal la limo bi nga xamantene bo man nana goko de day am nana mante am sirop mante ma limo ko bam saf aw ma jafa limbal ma non non sa
coona yaram lay wacc xam nga taye dina mag lay bëgg ray ci biir kër deug baxna defal bobu ana ma baax barke be ay la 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 Colombo ngok luma bëgg xam xam ko may bandi xam nga ne dina la japp kër gi problème yi fi am yépp na ko li jënti bu mu ne ko roj kat ngay bandi nan ay mako inventé mako li xam nga ne li nga waxon du deug bi non defati sama liggé bi non